Ndiaye jërë ngeen jëf ab tànk bu toogul jógi ay dëkk wala fa ko wax premier ministre Amadou Ba candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi sol aw dàllam dugg dëkk bi di wër réew mi sursoi ne nañu dégg na dëgg bërki démb ca Louga ubbil yéene kay bi ci kaw tournée bi muy def moom Amadou Ba ca la demoon bërki démb nuy ji famille Mame Cheikh Mbaye bu Louga waaye ay nopp yu réer la fa jële ndax ay dëgg yu rëy yuñ ko fa wax Serigne Ibrahima Mbaye di doom ci Serigne Sam Mbaye moo ko ne li nga def ne li ñu koy am bariwul mu di ab premier ministre bu sol aw dàllam jug ñëw seet suñu moo tax dañ ciy profito wax la lépp li ñu xalaat mooy dund gi seer na amul ci réew mi benn borom kër boo xam ne boo tëddee da nga nelaw ba yandoor ndax réew mu mitti jot na ngeen gestu góorgóorlu yi dimbali leen ndax li waroon a am ci réew mi bu fi amoon suñu doom yi duñu dugg ci gaal yi di tayle seen bakkan ci géej gi ngir di wuti lu gën kumba am nday ak kumba ñàkk nday gi justice su Sénégal di doxee mu ne ko dafa war a dakk ngeen fexe ba sénégalais yépp bokk yam ca kanamu justice source nañu Serigne Ibrahima Mbaye mi doon wax ci turu famille bi ba mu waxee bu noppi Amadou Ba yàccam dana yasar aw yaramam summeeku Abdoulaye Mbaye peex mi mu àndaloon sax mu ko doon jottali mujj gi aw làmmiñam da koo réer point actu mel na ku naan ñi moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba bu bëggee dégg son excellence monsieur le président bari na yu mu war a lee ci réew mi laata ñuy yegg ci élection présidentielle yi 2024 ci yi mu war a lijjanti yéenekaay bi nee nañu njëgu courant bu seer bi yokku saa su nekk dem bay maasaate war na ko lijjanti te nag su bëggee xam coowal courant li mu mën a yàq cim réew na laaj Abdou Diouf ba mu laaj Abdoulaye Wade leneen lu journal bi gis mooy Amadou Ba mi waa Benno Bokk Yaakaar ngemb ngir mu bëre leen 2024 ngemb nañu ab candidat bu xamul terrain bi wàcc ci terrain bi suivre chantier yi saytu liggéey gouvernement bi l'observateur ne nañu moom le président de la république Macky Sall bëgg ci ay ministre am ba tax mu confiné leen ci réew mi nee na leen nañu wàññi tukki te toog ci réew mi lu ñu war a lijjanteeti bitim réew ngeen bàyyi kook ambassadeur ya fa nekk te yéen ngeen toog ci réew mi libéré wu libération dañuy xibaar ne Ousmane Sonko mi ñoñom yi di sàkku ñu libéré ko Ousmane Sonko xamaat na démb ca pavillon spécial Cheikh Tidiane Dièye bu yeewu askan yi moo ko wax démb nee na Sonko dafa def malaise bu garaaw a garaaw ba perte connaissance réanimation fa la mujj témoigné dellu si ak ñun ci xibaar bi ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy wax ne Cheikh Tidiane Dièye mi président bu conférence des leaders bu yeewu askan yi moo wax démb ne Ousmane Sonko dafa def malaise bu mujjee réanimation kenn ci awakam di maître Ciré Clédor Ly ne ñu ci Vox Populi Ousmane Sonko nee na li mu bëgg mooy ñu jëlee ko ca pavillon spécial ga mu nekk jamono ji ca delloo ko ca kaso ba avocat bi ne li mu jàpp mooy Ousmane Sonko dafay bañ dara dal ko ñu gàll ko ci ndoddal ñi ko yore ci hôpital ba moo tax mu bëgg ñu jëlee ko pavillon spécial delloowaat ko ca kaso si bi xotaan ba mu jóge woon réew mi quotidien jànge ci ne Ousmane Sonko dafa gedd teraangay pavillon spécial ci weneen wàll ci ay mbiram ba tey moom Ousmane Sonko l'observateur mi ngi ñuy wax ne ay awakam saisir nañu Sénat di commission électorale nationale autonome ngir mu wax ci ba ñu jox ko ay fiches de parrainage am ñoom avocat yi L'Obs nee nañu it dàq nañu li waa direction générale des élections wax ne moo tax joxuñu Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am agent judiciaire de l'État Les Échos mi ngi ñuy wax ne moom it bàyyeegul Ousmane Sonko ba léegi jël na ab avion démb dem si Ziguinchor déposé ji ab recours ca taabali greffe bu tribunal d'instance ba li juge Sabassy Faye ne nañu bindaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi loolee la agent judiciaire de l'État bi ne du ko dégg ñu déggee ci xët mu njëkk réew mi quotidien ne étudiants yi ci réew mi ñoo ngi waajal ab grève nationale ngir di ñaawlu tëj gi ñu tëj université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru journal lay fa nañu li tax ba campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mën a gut a ubbi mooy conseil d'administration bu COUD centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru ca seen ndajam keroog ma daf ci am yu conseil d'administration bu COUD bi ne na ko COUD réglé ba noppi ñuy soog a mën a ubbi ñu ubbi journal bés bi fekkaat fa coowal université yi yéenekaay bi dañuy wax ne li ñu fi dundoon ci weeru juin gii weesu mi ngi xeeñ ci université yi ne étudiants yi taxaw nañu temm ne dañuy xeex ngir ñu démarrer cours yi ci jamono jooju bulletin de renseignement yi xamle nañu ne sagara ngi xeeñ ci université yi arène bi ñu wax ci lamb ji ak l'observateur mi ñu xëy xibaar ne Ama Baldé danañu ko convoqué ca kanamu conseil de discipline bu CNG bi li tax ñu woowoon ko keroog ci face to face diggam ak Modou Lo te demul loolee la war a dem lijjanti ko ca kanamu CNG bi li mu def moom Ama Baldé l'observateur mi ngi ñuy wax ne ay daan mën na ko cee fekk daan ñu tàmbali ci juróom-benn di weer yu ñu koy suspendre ba juróomi at yu ñu koy suspendre. Touba Darou Salam Caro Prestige.